loolu c'est grâce à Mariasine ndaxte man boo gisee ma doon nekk fii di teel yëpp dafa am lu ma bëggoon te aw ma ko. muy jàkkaaroo ak moom. waaw mais si ma jàkkaaroo ak moom wax ak moom ba xam li ma doon def yëpp ak ki may roy jar na ko léegi dama. mbokk internet Cinevox Plus Live SN ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax topp gi ñuy topp waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ak ñun ñu ngi jàkkaarloo ak ki nga xamante ne nag moom mooy Waly Bambey nag te du neex a ràññee ndax lox yi da ko daal di dindi waaye dinañ waxtaane lu waral loolu dinañ waxtaane démb gis nañ ko moom ak Maar ñu taxaw di waxtaan kàddu yoon la ko Maar doon dénk cooli fi amoon donte jeex na ci diggante moom ak Sasa dinañ ci daal di waxtaan mais laataa loolu lañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet Waly maa ngi lay siyaar. moom maa lay fay di jaajëfal waa Sénégal yëpp di leen sant di leen gërëm di sant suma idole suma lépp Mariasine may sa bigé di sant suma grand Paco Modou Mbaye gars yëpp daal maa ngi leen di bëggee di lay accessoire tamit maa ngi koy sant di ko gërëm di sant Momo Suède Limite borom golf mama borom golf Suède Limite waaw bu yére yi ngay gis yëpp ma koy sol nii moom moo ma koy jox waaw. ayca mi ngi noonu Waly dañuy daal di commencer li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi parce que nag tey doo neex a xàmmee parce que dindi nga lox yi lan mooy problème ba nga dindi lox yi da nga fa am loo ci dégg lu la neexul wala nga pare woon pour génn ci jëmmi Maar dëgg-dëgg ak lan moo tax lox yi de. mukk Maar du ma mës a génn ci moom ndax ci moom laa bokk xam nga dafa fekk ma doon jobaat lob si il fallait que ma génn ko jobaat ko doo ko monta dama Sénégalais doon wax dégg nga ko. bëgg a indi yu waw koŋ bëgguma def lob si ñu naan ay sa lob si sa lob si. ñu naan yii dafa cëkk ak yii dafa deñ ak yooyu. mais dama bëgg a génne yu xeere yu waw koŋ teg ci taabal ci. xam nga moo tax nga dindi ko. moom Faramareen ni moom seen mbir di yomb dañoo bëgg fu ñu taxaw amul looy justifier boo ko xoolee ba ci kaw ba ci suuf doo am dara looy wax. Maar dañuy daal di ñëwaat ci ginnaaw boo gisee bu ñu ñëwaatee ci ginnaaw bokk na ci problème bi nga xamante ne amoon nga ko sa diggante yow Sasa daal Ndakaaru Xaadim Bambey xaw ma xaadim waa beneen xaadim bi xam nga xaadim mu doonoon coolo xam nga amoon na seen diggante ñu bari naan showbiz ñi naan du showbiz ñi naan waxante lu bon ak nangam yow nga wax li nga wax ba pare dawaat génn lan mooy problème bi ak tamit tey coow li jaakaar naa ne lépp teg ngeen ko ci suuf ginnaaw bi Maar wax ak yow. waa coow li nag koo gis am na kilifa ndax sooy def dara sa kilifa wala ne la lii bëggatuma nga wax ci ça veut dire que da nga koy tegee ne la ak nu mu mën di demee yàlla def nañu tooñuñu kenn tëmuñu tëb wax ci kenn yow yaa tëb a tëb ñu wax nga dugg si suñuy wax waaw kon kër jàmbur moom boo fa duggee lu la fa def yaa tooñ sa bopp xam nga moo tax wax jooju moom dañ koy jël daal di koy tegee ne ndax kilifa gi wax na waaw. mais kilifa gi wax na mais dégg naa dal la nga dem jégalu ji de yow yaa tooñ de. non man kañ tooñ ma kilifa gi waxul loolu waaw yow ku la wax loolu. ah déet damaa dégg ni kat gars yi ne moom instant bii nii Waly la ñuy wax ni moo tooñ na Waly dem jégalu Sasa. demewul noonu de ndax man tëbuma tëb wax ci kenn damaa tëb a tëb dégg ñuy wax ci man ma tontu. mais même bi nga tontoo sax Sénégalais yi bëri ci yow à chaque fois ci yow la ñuy dal Waly dama liggéey Waly dafa lii wala def Waly dafa lii même donte sax yow la ñu doon. non ñoom dañoo xamul. wax sa Sénégalais yi dañoo am benn affaire boo xam ne dañuy zalu quoi dañuy gis nit ni ko yàlla def ni ko yàlla teral ñuy wax ci moom te moo leen tane am na ci ñu bëri li may def ak ci li ma ne showbiz bi ma ne di ko di maa ngi liggéey maa ngi ci li ma ne di signé samay contrat di liggéey nekk ci affaire yi muy dox kon lan laa def liggéeyam loolu du liggéey voilà ñoom nañ nekk ci liñ nekk rek ma nekk ci li ma nekk. yaa ngi ci gis sa bopp bu baax ci li nga nekk. sant yàlla bu baax sant yàlla bu baax. kon coono instant yi mën nañu teg nañ lépp ci suuf. waaw teg nañ ginnaaw bi kilifa gi waxee teg nañ ñëpp ci suuf waaw. tey Waly fan lañ ko mën a xaar nii Waly coow li bi mu bëree ñu si bëri ci Sénégal daf nañu wax que ne Waly mii ñii naan na dem liggéey ñii naan na ut ci lu mu jàpp ñii naan la dellul Bambey tey Waly dëgg-dëgg bi nga ñëwaatee samp changé def luxe ma laaj la nga ne dama indiwaat beneen Waly bu bees dama bëgg beneen Waly bu bees judduwaat tey lan nga nar a teg ci taal ju dëgg-dëgg loo xamante ne day ump Sénégalais. dari liggéey bi yàlla dafa def ñu am fuñ ko tàmbalee dafa am fu mu yegg si Waly bañ doon dégg dem na beneen Waly fi nekk. beneen Waly daa judduwaat daal. très bien mais gars yi wax yëpp man maa leen gën a jàpp ci lu dëgër waaw mais nit ñi daa am ñoo xam ne ñoo moomoo zalu
waaw ñoom dañoo zalu dañuy soxor bu ñu gisee dara nit ñi di avancer wala dara dañuy jéem a dagg tànk yi mais ñun ñu fi yàlla teg la waaw mënuñu ci dara ñoom mënuñu si dara. mais dootuñu la dootuñu la gisati ngay coow parce que nag wax dëgg fi yàlla bu fekkee ci ki ngay réew la kooku du cooy la. non ki may roy du coow moo tax kenn du ma déggati ci ay coow ndaxte tese nañ am na lu mu wax te loolu dama ci bàyyi xel def ko ngàndaay te man du man maay defati erreur. ku la tooñ léegi jéggal ko. ku ma tooñ bal naa ko lu waay neex waxal attan naa ko te mën naa ko yéen te du ma wàññi dara. kon léegi mën nañ xaarandi beneen Wally bu bees parce que léegi comme li nga wax nii moom wax dëgg fa yàlla day uteeg Wally Bambey bu njëkk ba. bien sûr boo ñu gisee sax da ngay xam ne ñun ñi am na changement bu gaaw bu nekk ci ñun waaw changement bu gaaw boo xam ne mu ngi ci ñun. beneen esprit bu juddu quoi. beneen esprit beneen doxalin beneen gis-gis. kan la loolu kan la. loolu c'est grâce à Maria Sine ndax tey man boo gisee ma doon nekk fii di teel yëpp dafa am lu ma bëggoon te aw ma ko. muy jàkkaaroo ak moom. waaw mais si ma jàkkaaroo ak moom wax ak moom ba xam li ma doon def yëpp ak ki may roy jar na ko léegi damaa féex c'est ça. loolu énervé bi yëpp wax bi lu waay wax nga tontu ko lu waay wax nga dugg ci li nga jàkkaaroo ak Marlo. li ma jëloon benn nit bëgg ko mu teg ko fa place bi ma teg sumay waajur te ba tey dara leelu loolu moo ma doon énervé wool moo tax may wax lu ne may def yu ne mais bi ma gisee ak moom ba ma roof may pexe kaddu yoo xam ne bi ma ko déggee damaa xam ne nit ki bu dul wàlliwu dina ma jaaxal waaw ndax li ma doon xool ci moom laa gis du hasard moo ma dugal ci lii. tey mën naa ni démb mooy waxtaan bi nga xamante ne doon sax du waxtaan bu yàgg mais dëy na la téye sa bopp lu yàgg waxtaan ak yow. tey bi nga njëkkee jàkkaaroo moom donte sax du njëkk mais bi nga jàkkaaroo waatee ak moom lan nga yëg ci ndey mbili ki nga bëgg. lu extraordinaire lu yéeme parce que booy xool lu ma gën a neex loolu la waaw buñ jàkkaarloo waxtaan ba mu wax ma ay kàddu gor xam nga loolu daal kontaan naa ci bëgg naa ci te tamit gis naa ci daal loo xam ne. neex na ma trop waaw. ñu wax naan Wally Bambey du ma sa gisante ak Wally Seck. non loolu waxkat yi la xam nga nit ñi déjà ñu ngi toog taal seen connexion di wax di commenter di wax te li ñuy wax yëpp c'est pas vrai li nekk ci man mënuñu koo wax te man waxuma ko li nekk ci moom mënuñu ko wax te moom waxuma ko moom bi ma gisee daa yàkkamti sax pour gis ma ñi fa nekkoon ñëpp gis nga ni bëree biñ ne ko Wally de mu xam ne maa ngi foofu. waxatut ak kenn wal ma ko lox ñu wal ma ko man kaay ma sëgg mu roof may pexe ma dégg ko waaw. kon daal roof na la ay pexe. roof na may pexe. maanaam comme. roof na may pexe yu dis yoo xam ne ku ne ko roof sa nopp yii. day dugg fii mais du jàll fee. day dugg des. nga ni waaye lim la roof ku ko dégg ko ne. du génn. pexe yooyu nag amuñu ko moo tax su ma duggee ñuy dal sama kaw di wax lu ne di ma mere yenn ñiy zalu ñi maye kër yi nag samay gaay nag kontaan naa ci ñoom su ma xol sedd na ci ñoom ak ñi xam ne li yàlla dogal li yàlla def ñu nangu dogal ñooñ tamit maa ngi leen sant maa ngi leen di gërëm mais ñi nga xam ne moom négatif rek la ñuy doxee dañuy sonn rek seen xol di jeex waaw yéenewu ma leen ko nag mais dogal bi yàlla moom ku ko nanguwut da ngay dëkkee misère rek. ñu bari nag nee ñu Wally simple quoi Wally 2 simple Wally 2 dafay succès nangam c'est-à-dire lu ne ngay dégg waaye luy problème bi quoi vraiment yow. maa yee yegg succès waaw nit ki su la yàlla defalee dara da nga koy sante yàlla doxee ko waaw mais yàlla du la defal dara doxewu ko man ne loolu dafa nekkut ci yow man du ma doxee noonu yàlla li may defal dama koy wane suñu borom mag may teral. waaw te képp ku sa xol rafet yàlla na la suñu borom teral. Mbaye si Bambey moom mi génnee di la yàqale Mbaye si Bambey xaw ma Mbaye si Bambey xaw ma Omaro Bambey. non
ma xool Mbaye Bambey ñëpp instant bi nii un contre attaque lañ def. li ma la wax nii li ma la wax lii dootuma waxati ci yooyu dootuma waxati. léegi daal waa lii daal mat na mat goo xamante léegi dootul tontu. dootuma tontu je pense du ma tontu kenn ku lu waay neex waxal waaw mais daal gis naa ñuy wax pare woo ma téléphone wax beneen version mais maa yaatoo noonu nañ wax ku bëgg am buzz ñëwal ku bëgg am tur ñëwal Wally géej la waaw c'est comme ça. tey nga déggante ki nga xamante ne peut-être moom nga bëgg muy Wally Ballago Seck ngeen gisante te ana lan nga mën a jàng ci moom ak tey lan nga mën a gën a jàng ci moom quoi en tant que yow ni nga doon doxee ak moom bi nga ko gisee ak moom ni muy doxee. bëri na moom nit ku baax la nit ku nit ku gëm boppam nit ku modeste daanaka critères yi doomu aadama yi ngay gis yëpp yow ci nit ku baax mi ngi ci moom boo ko xamul xamoo ko mais su ngeen taxawee wax da ngay xam ne nit ki kenn gënu ko ci àdduna waaw ci ay kàddoom ci ay doxalim ci ay gestam da ngay xam ne nit ki kenn gënu ko ci àdduna te boo xoolee ma tontu buzz yëpp éphémère la mais bii bokk ci ndax lan kamay roy moo demee noonu ay mbiram du luy def nii jàll moo tax ma yàgg fi boobu ba léegi buzz Sénégal fa la yem 2 mois 3 mois. non semaine léegi ma am fi at noonu nag la ñuy demee rek continué moom. waaw. ci ginnaaw nag nga teg ko ci kër ba doo xewi. du xewi ñun duñu xewi buzz bi kañ la ba ngeen may fekk ba mbay ba léegi kañ la waaw yow kooku kenn da ko fee amagut buzz ci àdduna bi buñ sosoo ba léegi kan moo ko amee buzz bu yàggee noonu wax ma. mais ba doo fi def loolu fi gars yi di jëlee. déedéet man kay xamoo la laa bañ la laa kii ñi ma bañ ñoom laa yërëm ndax chaque jour ñu gis may def waaw te duñ ci mën dara may ñaan yàlla suñu borom mag mu nàmm leen ban bëgg ma mais loolu yombut ndax yonent bi sax du ñëpp maase woon bëgg ko te mooy gën gi mi def. ayca mi ngi noonu Wally Bambey saa su ne nee na beneen Wally Bambey judduwaat na waaw c'est-à-dire que te nee na instant bi du xew lan la fi war a teg ba du xew yi leen ko laaj balaa ñuy wàcce affaire yi Wally Bambey ba xam dina demaat Bambey ci kanam lan lay waajal loolu lépp dinañ ko laaj Wally fi ñu koy daal di tënkee ci vacances yi jógee ci décembre bi ñu jëm lan ngay waaj instant bi comme ay projet sax. décembre bi nag bëgg naa tëgg soirée yu mag. su doo laal grand théâtre waaw ci xajee dinañ ko def dinañ wax ak kilifa gi waaw jël esplanade ndaxte gars yi soxla nañu bëgg nañ xam fa la ñuy doxee live bi nan lañ koy dóoree ba mu jeex tàkk harmonie yi di dox lépp yi dox parce que ñu ngi ci liggéey bi waaw loolu après dinaa ci wax ak kilifa gi non may dem grand théâtre waaye yow. jàpp nga ne boo woote ñu ñëw. man du ma neenu nen saay. waaw. doo neenu nen. ma neenu nen. Wally waa Baara ñi ngi lay kontaanee ginnaaw coow li jeex na instant bi mënatuma laa laaj ci ay coow sa doom ndey la faramaareen la yow tamit faramaareen nga pour man wax dëgg fa yàlla instant bi nii war ngeen a gisante joxante loxo te xam ni coow li wax dëgg fa yàlla yéen a bokk ko leen bëgg te lépp bëgg nit ki rek la. waaw ñun ñëpp ay faramaareen leen man faramaareen bu waxee rek jeex na Wally nit lu mu mën di def su waxee ma bàyyi sedd waaw nit bu ma doon ray sax bu waxee ma bàyyi sedd waaw bàyyi naa lépp sedd. kontaan nañu lan ngay daal di tàggatoo. waaw di nuyu waa Sénégal gépp di sant Ablaye Diop Xaas nit ku baax la yenn saa yi mu fekk ñu situation boo xam ne da koy décanté ci saasi. roof la pexe fekk yow nga dem ba yoroo fi suñu Mali mu roof lay pexe kooku amoo fayam di sant suma gaa yëpp nag waaw di sant ñëpp njaboot gépp ñoom Bay si Njaay ñoom Amaro
ah ñoom ñëpp daal ñoom la sow ak ñoom ñëpp waaw sama njaboot lañ ci man lañ bokk am nañ droit def erreur man it am naa droit def erreur ndax ay nit kese lañ xam nga mais maa ngi leen di ñaanal te di leen wax ne tamit maa ngi leen di bàyyi xel te lépp luñ ci am ci aar bi dinañ ko bokk ak ñoom waaw ak ñun ñu yaakaar yëpp te ñu xaj. mooy seen nitu démb yi daal. sama nitu démb yëpp man du ma fàtte du ma fàtte man que Momo du ma fàtte donte nag du mosoo yëkkati koom jox ma yëkkati mais ànd ak man rek ça veut dire que bu kàtt gi leeree du ma la fàtte man noonu laa mel. ba léegi daal carte gi leeragul mi ngi ci. ku ma xam rek ku ma mës a xam nga am sa soxla ma mën koo faj dama la koy fajal man noonu laay doxee xooluma ay mës nga ma defal lii wala mësuma ñuy ànd nii rek Momo di ànd nii rek ñu dem ba kàtt gi leer ci man ma mën laa dimbali ci nga am benn affaire ma mën la cee dimbali dama la ciy dimbali waaw man noonu laay doxee. ayca mi ngi noonu ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la jaajëfal tamit tey fi ñu la fekk tey moom da ngaa changé endroit am c'est comme ça moom. la affaire yu xeere yi nekk waaw ci golf ci Momo gaa yëpp ñëw daw songu si ko ndax mooy jaayu xeere yi mooy mosol yaa ngi bi maman la ko jox. waaw Mama Ndiaye. Mama Ndiaye waaw. ah Ndiaye jaata Ndiaye. kon su loolu du sol. mais saa moom baat bi moom wax téyetuñ ko mooy saa lépp ñëwaat. non kii mënuñu koo téye saa yi. ah kii mënuñu koo téye loolu ay affaire la woon rek affaire. ayca mi ngi noonu jaajëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax Waly Bambey ànd bi ñu àndoon ak yow fekk la fii ci golf ci soit tamit Mama Ndiaye mu doon koo xamante ne wax dëgg fi yàlla bokk na ci ñi nga xamante ne dañuy jaay bagage yu baax yi fii ci Sénégal waaw moom solal na ku ne jaay na ku ne tey foofu lañ la fekk nga sol laal sa pari nii jàpp sa bopp waaw te Mama la ko jox ñu leen di jaajëfee doon lañ jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen waxtaan jaa ngeen jëf merci beaucoup.